lay siyaar. maa ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax macha allah di leen sant bu baax di leen baalu àq di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan macha allah di leen baalu àq di baalu àq waa Sénégal àddina bi yëpp partout dans le monde merci. lu may njëkk a laaj mooy lu tax nga cakas bu doon tey ni may déggee gars yi di ko wax mooy da ngaa féroce. yow da ngaa romb féroce lu waral loolu. macha allah sant ku tedd ki rek ndax boo juddee fekk sa yaay macha allah féroce sa pap féroce macha allah foofu ñu jalis la ko ëpp na. kon daal dama naan famille féroce mais tey ci tamxarit gi jamono bi fekk la nga nekk célibataire bi ngay nekk marié ak tamxaritu célibataire lu leen wute. ah macha allah am na tuuti nag différence parce que di nga am kooko taajal ndax bi may marié macha allah sooy bomb cere ji alaaji toog nga def sa lu weex tàll toq marinière di bomb di def ñoom yu baax ca biir cere ja di bomb alaaji di kontaan des fois nga xool ko pis ko mu def ay yëf noonu foofu day neex ci xol waaye nag yàlla moom moo boole ñaar yëpp. mais est-ce que doo toog ba mu yàgg sax nga ne ko alaaj jotali ma raisin bi. waa yooyu laay doon def nag xam nga moom sama xarit la woon nag waaw des fois damay jékki-jékki rek ne ko nag xolal jox ma laalo bi mu jox ma laalo bi mooy bomb rek dëkk bi yëngu. mais tey bi nga toogee di bomb sa cere di waaj gisoo ko laaj laalo sa wet. wala raisin. loolu wuute boobu nan nga ko dundee. waaw dafa am solo nag xam nga lu tax comme sama famille ñi ngi fiy nekk wéetu ma ndax dama am ak ñoom jàmm samay frère ñëw ku nekk jóge sa kër tëj ko ñëw ne ci man ngay tamxaritee comme loolu dafa neex ci xol ñoom ñoo tax sentiruma dara sentiruma dara nag loolu la. lu waral tey sak tamxarit nit ñi di yàgg a xaar waajaayu Oumou Sow ci tamxarit ba yenn média yu bari di ko xëccoo Oumou sa secret rek tamxarit. waaw macha allah daaw nag man ak waa TFM la woon wax dëgg yàlla maa ngi leen di nuyu de passage ñu ñëw indi seen équipe def ak man tamxarit waaw xëy na tamit li ñuy porter choix ci man du ma ñëw rek bàyyi la ak sa idée da ngay ñëw ne da ngay def tamxarit ak man spécial man tamit ma defaat sama idée defaat sama doole la pour mu réussir waa 7TV tamit ñëw nañ fi démb ma def ak ñoom loo xam ne moo am buzz actuellement nii macha allah te yéen fi mu toll da ngeen bëgg a effacer lool te ñoom nee nañ duñ ko nangu. pourquoi chaque jour Oumou rek ci buzz lay dox ci solinam ci woyam ba ci feccam ba ci dégagement am Oumou ak buzz lu leen boole. Oumou ak buzz dafa jiitu juddoo man duma forcer buzz te duma xëccu buzz day am ñoo xam ne tey xartum sax buñ ko soloon dem ñu ne la mu sol waaw diwa ngi nii di dem li faramarin bi wax rek wala balaa go sekk ma koy nuyu de passage sama frère sama xarit diwa ngi nii di dem yàlla moo koy def ci jaama nit sàkkul boppam yàlla mooy sàkk nit bu nit doon may boppam kenn du desal dara noonu la fa demee moo tax bës bi jalis dugg ci sama biir deret mais Oumou Sow ñu gisoon man nag ma simmee ko yére tam xarit ba pare ni ngeen ma ñëw fekk may dem ci benn manifestation moo tax ma solo nii pour ñi comprendre daal. kon li nga summi moom ak li nga sol xanaa da ngay dóora li ma summi moom wax dëgg yàlla loo création la moom def naa ci ba mu baax fu mu toll nii Sara Couture laa génn macha allah xam nga Amazon boutique ñaw na sax mais damay may doole nag samay càmmiñ yi ma bëgg nag te yéene ma di ma solal. mais Oumou chaque jour ba ci bi ngay fecc mi macha allah nga ne wone sa bopp bi nga duggee ci woy bi loo woy nit ñi tàqamti ko. Oumou Sow ak dignité boobu ba lu mu dugg rek mat ci sëkk palaasam macha allah. parce que damay dugg du ma dugg damay dem ak liñ naan damay dem ba mu jeex man liñ naan duma leen may dara te duma desal dara lu may dem rek dama ciy dem à fond ba yow mi nga xam ne sax yaa ma doon proposer liggéey boobu sax da ngay gën a kontaan moo tax man duma gaaw a ànd ak nit duma gaaw a topp nit. ndax su ma toppee nit rek wala ma bëgg nit sax dañ naan kii lan moo ko dal ndax su ma jàpp naa sincérité dafa nekk ci man moo tax lu may dem rek dama ciy dem à fond moo tax. ci loolu nga ñëw ci sa ànd ak nit laay wax Oumou yoroon nga fi sa groupe xale yu bari ne fa xale yu bari génnee fa mais tey dañoo gis sa digganteeg Guigui sincère yombul tey fi showbiz bi toll ñaari jigéen ànd mu yàgg. macha allah yàlla na yokk seen diggante Guigui wala seen secret ba kenn xaju ci ba doo dégg Oumou Sow ak Guigui ci lenn. non suñu secret mooy foi xol bu set ànd ci dëgg ànd ci sincérité bokk philosophie happy mooy suñu philosophie ñun dañoo jàpp ne nit day free
nit day xappi man sama oto sax dama fay toog gaare à côté snap def ay yëf nit gaare xool ma reetaan des fois benn taximan gaare rek dóor rétroviseur bi bam ma xool ko ma ne ay waay bëggul xàppi des fois nit a ngi dem meree feneen gis la ngay xàppi sax te d'accordul ne da nga war a xàppi Sénégal dañ leen di xàppi ne dafa métti nag da ngay xàppi sax ñu ne doo xàppi ndax lan. ndax yàlla dafa bind te yemalewul Papa Thione dafa ne mbaax société la l'islam a ko jiital ku bon génn nga ca mu ne waat gis ne mode société la Iblis a ko jiital ku bon génn nga ca ku baax génn nga ca ndax xam nga lu tax nit da ngay nite am xol am foi man yërmande laa gëj a gis xam nga Pawlish Mbaye dañ ko ne loo gëj a gis man yërmande laa gëj a gis foo teg loolu. parce que ci yërmande lay dox sama papa yërmande lay dox damaa gëj a gis yërmande damay dawal sama oto ba mu yàgg gis nit toog di yelwaan wala dara ma dem am nu ma def ak moom taalaat dem lu tax yërmande lu tax amatu laa gëj a gis da nga wax loo xam ne dafa am solo jamono bii ci réew mi mooy yërmande ñàkk na fi jaayante doole bari na est-ce que jullit ba tey mu ngi am bu fekkee dañ koy wax te ñu nekk ci pays jullit. jullit ba tey mi ngi am ndax jullit mi ngi laabal xolam mi ngi maandu bu fekkoon nit kuy jël naka sa dul noonu sax di ko naan wala di ko def su mu nee jaar ci suuf wa ay waajuram réglé ko en douce mu def ko waaye léegi weer nit yàq nit maanaam man dama gis États-Unis sa artiste buy jóg dañ koy dooleel ba def ko benn superstar du star sax mais fii artiste day jóg ñu koy bës di ko yàq di ko def ay loo xam ne wala ñu gis ne tey man lii dama koo bëgg wala ñu gis ne Gité Malaw mais taxaw ma ne damaa bëgg Gité Malaw ba aw ma ci sago nga gis ku jógee fële ne da koo bëgg dinaa fexe ba yàq seen relation ci saayir ak baati pexe jëf pourquoi loolu boo deewee nga am bàkkaar pourquoi ñu fekk ñaari jëkkër ak jabar yuy sëy nga fexe ba ne kii jëkkëram da koo teral jëndal na ko or defal na ko lii defal na ko laa ni sëñ Askia Touré def barki démb sëtu Masata ab sa binta dun boobu jël ngooy jëndal ko ay or ba mu baax dañu ne jabar yàqal doom yaram dama bëgg loolu ci góor waaye tey boo defee loolu ña ngay noonu yaa ngay wax ay wax di critiquer di def ay yëf man de sama alal bu ma ko amee danaa ci sañsa ba mu neex dinaa ci lekk dinaa ci social teral ci doomu aadama yi man loolu moo ma jaaxal yërmande daal jafe na. mais Oumou soo waxee yërmande ñu gàtt xel ni man ak fi nga dugg léegi ci wàllu sëy teral sa soxna est-ce que ñenn ñi duñ jàpp ni Oumou digganteeg borom këram lu mel noonu da ci am ba tax tey muy demandé yërmande ci ñu gàtt xel comme man. waaw man yërmande xam nga tax ma koy demandé du si digganteeg borom kër ndax ku la takk rek bëgg na la nopp na la sentir na la yëg na la moo tax mu takk la def ci yow alal dugal la biir këram nga di fa sëy mais yàlla moom mooy eggal diggante te moom mooy yemale diggante mais li may wax mooy da ngay gis ne nit dafay war a dooleel nit sax ne man kii de xew la na tey wala tey woo beneen copine am ne ma jox ko lii kooku ne ko déedéet jox ko lii wàññi lam ko waroon jox man sama yéene ala kuli aali sama xol bi ni mu toll noonu laa amee yéene du kenn ku may génn ci sama yéene moo tax ma ne yërmande dafa xaw a raar léegi ci jamono bi daal xol yi xaw ma lan moo ci nekk loo amul sa morom am ko doo ko yéene nit ñaq góorgóorlu yor otoom di dem di ñëw xamaloo ko dara boo toogee bu nit di wax ci moom ngay jóg di ko yàq ñetti fanu bàmmeel jar na bàyyi xel de nit mën na nekk ci saayir bi nga gis ko ci comportement am naan xoolal mi ngi wax nii def ni yow fekk yow kooku buñ ko toppoon caméra suba ba ngoon yow topp la ak caméra barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow danañ la jàppee ak délit yu bari tribunal des flagrants délits lan la yóbbu kenn yóbbu ko ci tribunalu julleeg jàpp ba 5 heures du matin maan du baax na de surtout ci ñun artistes yi. waaw toujours li may faral di neex ci sa waxtaan mooy boo jël exemple doo ci génnee sa bopp mais Oumou sa digganteeg autorité yi parce que gis nañu bërki dem nga am loo def am autorité boo ko tuddee Oumou nga toog léeg-léeg sa digganteeg autorité yi dégg ñu naan dañ koy doxaan loolu nan na lay def ak sa digganteeg autorité yi pour leeral ci sénégalais yi. c'est important parce que bu la yàlla amee nu mu la bindee macha allah ngay ànd ak autorité tey boo doon ànd ak laa la wax. Roi d'Égypte sax di ko liggéeyal tey ñu accuser leen yéen ñaar kon loolu jikko sénégalais la sénégalais moo musul maandu te jéemul maandu
ndax nag yàlla bu la booleeg sa leader nga di ko dooleel di ko jàppale am noo mel yow da ngaa yor xol di bëgg sa leader boobu daa am soxnaam bëgg ko teg ko biir këram def ci moom alal yow it nga yor sa xol am koy bëgganteel namm ci moom sëy bu ko yàlla dogalul yàlla may la leneen ndax des fois nga xëccu leneen te fekk loolu du doon sa muur yàlla may la lu gën a gën loolu te man saw loolu lay ñaan kon nag lu waay wax rek boppam lu waay jëf lu waay wax lu waay am lu waay mën boppam rek. waaw non dañoo gis nga tuddee ko li nga doon def. seen diggante ba tax nga tuddee ko pour mu leer ci bopp sénégalais yi. lan laa doon def. non li nga tàmm def ak gars yi rrek ba tuddee ko monsieur le ministre. émission 7TV bi noo du man waa 7TV ñoo porté choix ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba tuddee ko seen spécial édition Tamxarit tuddee ko Diop Sy tuddee ko monsieur Pala Samb kii bu zone B bi maire zone B bi tuddee ko tamit du jànjee ko macha allah ak ki nga xam ne mooy maire Wakaam bi macha allah ñoom Victor macha allah adjoint bi xale yaa ngi fa ñoom responsable politique yi nga xam ne ñoo ko représenté woon macha allah loolu la mais sant yàlla ku amagul jëkkër moom lu ne lañ lay waxal waaye santal ba buñ lay fekk buñ lay séntu si gaalu xaj buñ la ci mës a fekk ngay lekk waaye man ak samay leader ba ici repose en paix ci liggéey bi incha allah yàlla na dama naan ku boot bukki xaj mbow la te ummi defe naa da nga koo boot macha allah ci formam ci doxinam ci cëfër ba tax tey loolu nga ne waa 7TV ñoo ko tuddee ñëpp dañ ne Oumou Sow ko créé. non mënuma ko créé 7TV ñoo ñëw ak seen idée macha allah porté ko choix ci sama leader kon waruma soxor dama war a ñëw ubbi porte yi wax ak sama leader sax dafa voyagé mi ngi Canada ak madamam Lissa Ndoye maa ngi koy nuyu de passage sama leader dañ ko message mu boole maag conseil spécial am Cheikh Faye moo def délégation recevoir waa 7TV jox leen macha allah li nga xam ne mooy meewu Tamxarit bi man moom saw dama dooleel rek te loolu laa yàgg defal ñeneen tamit macha allah. te seen bopp Oumou Sow ak sénégalais yi ba tey ñu am loo xamante ne nii ci wàllu fecc mi lay ñëw donte xaw nañ koo weesu waaye Oumou Sow nga toog ni la Ouzin Keita jegee doon sa doom wala sa rakk wala sa xarit mu woote woon CICES ñu ŋàññu ko ci solom Oumou Sow lan lay wax sénégalais yi ak lan lay yeddee Ouzin ci colin googu ak ñi ko ñawal surtout en tant que Oumou Sow waxuma pour mu bili pande mais tey Oumou Sow am na ñu koy bëggee ñoo xam bu ñu waxee dinañ ko dégg lan la leen di yeddee ak Ouzin Keita doom gi mu doon ci moom wala rakk. Ouzin sama rakk la muy xale boo xam ne dama ko bëgg ngir li mu fonk yaayam ndax yaayam jur na ay doom mais Ouzin mooy toppatoo yaayam moo koy jëndal ay garab moo koy jàppale man Ouzin dama ko naw ci li mu bëgg waajuram waaye nag nul n'est parfait. loolu mu def ay staffam ak manageram xëy na moo waroon saytu colinam parce que nit da ngay am manager boo xam ne avant ngay def spectacle moom moo war a def briefing ak yow xool ñi ngay soloo ak ñi ngay demee kon erreur la woon damay ñaan sénégalais yi baal ko ndax Ouzin xamul dara noonu la toll ñawal nañ ko rek ki ko ñawal tamit bëggoon na xëy na ñawam dem mu créé buzz noonu mais franchement ñi ngi koy jéggalu di ko jéggaluwaat sénégalais yi ñu baal ko te xam ne Ouzin xale la rek day xàppi di dem rek waaw xale la mais loolu mu def erreur la bu mu ko defati te incha allah dinañ ci waxtaan ak moom. mais Oumou Sow ci carrière am kenn mosu koo jiiñ ti mu ànd ak góor jigéen wala mu sol yëre caga ba ñu adressé ko caga Oumou Sow mosuñu koo jiiñ caga ba nit xool jox la adresse boobu ci moom ci solom ba ci soo waxee ñu ne Oumou ni muy feccee wala ni mu woowee dafa ëppal mais mosuñu koo jiiñ loolu xëy nit ñi wax ko ñaari fan. ci comportement boobu ak ñi nekk ci showbiz bi tey ba luñ sol ñu ne góor jigéen wala caga te macha allah lan lay conseillé ñi ci nekk jigéen góor ci solin ci waxin ba loolu ñu bañ leen koo jiiñati. mbir mi du dara éducation de base rek la éducation de base boo ko amee am na loo xam ne suñ la koy jiiñ wala ñu la koy wax dafa fekk yow ci sa famille dafa jiitu woon avant sa juddu man loolu rek laa ko jàppee. di sant yàlla bu baax di santaat sama ñaari waajur yi te xam ne man sëtu Samba Gila jéegi laa ardo borom mi nag koli tenge laa laba tenge laa nii maa tenge laa comme kaneel naajo j'ai pas droit à l'erreur loo xam ne sax def naa ko sénégalais yi ne lii neexu leen gis nga damay arrêté loolu nekkaat ci sama yoon waaye nag samay solu ak samay feem ak samay kii man jàpp naa ne li ma yëg rek laay def je suis une personne comme ça. li may mujjee ak yow ba tey ci sa digganteeg Guigui lay doon te waxaal ne pour la ardo may ñu meew mais Guigui façon yi ngeen di def bokkul mais tey da ngeen imposer seen bopp sénégalais yi ba tey ci secret bi Guigui li muy def ak Oumou Sow lañ ko xamee woon mais boole nañ ko ba mu doon benn
da ngeen dem tukki ñu proposé leen ko wala yéen a toog xalaat ni war ngeen a mën a méngale ñaar yooyu fi aar bi toll. màggi gi ñu ngi préparé décembre featuring bu doy waar te mosal nañ ko waa TFM keroog incha allahu rabi bés bu génnee dinañ xam ne ñi ngi travail suñu voix ñi ngi liggéey leneen pour international ndax ñi ñu àndal waa Allemagne ñi nga xam ne ñu yor seen maison de disque foofu ñooñu gis soppal ñu suñu bopp seen bopp ba pare nee ñu mun ngeen def leneen lu dul li ngeen jóge set nice na mais gis nañ leen ci beneen style te loolu incha allah ñu ngi ciy dox ñu ngi ciy yëngu man daal damaa bëgg sénégalais yéenante jàmm rek ku nekk am sa réussite bopp te ku nekk ci yoonam nan ko ñaanal mu dem boo ko mënul ñaanal amoo courage ñaanal soppoo ko bëggoo ko mandul ci moom ndax boo mandul ci moom ku mel ni Oumou Sow moom ci télé bi lay taxaw wala def ay yëfam ngay gën di ko indil ay problème mu lay gën a kaani di dem man damay xoobaraate. mais Oumou dama bëgg nga wax ma kañ ngay marié nag. lay roofee sama ginnaaw. waaw naa lay roofee ba nga tëdd. waaw dama lay roof ba nga saf ba nga xam ne yow danga naan kii dara saf ko naam dara saf na ko sax mais dama lay wan ne dooma tere happy man damay happy comme Guigui li mu wax rek li gën a métti fi dem maa koy def bu ma gis yaakaar ne maa fi chef wax ji du neex man maa ko def ñàkk foo weeru sama xeef weer bu dee su fay jootee nga daaw ñibbi xoolal fay ñu tey suba nga fuy di alu fii te ma bëgg happy dooma tere happy yeah. Oumou léegi question bu mujj bi Oumou kañ lay marié. Oumou kañ lay marié est-ce que marié wul sax. est-ce que waxuñu ko de marié na wala marié. marié naa waaw. yëfi suuf la. kañ lañ koy kaweel. bàyyi def ko yëfi suuf ba ci kanam rek. dinaa la booleeg Talla Ndiaye mu xool ni mu koy kawelee ñu bàyyi la nga tàggoo. moom kay Talla Ndiaye fi mu toll nii bàyyi ma may ko loolu rek ba tax na nag damay woo Malaw Jite Malaw mi nga xam ne man ak moom ci fly to fly bi la woon muy ku baax ku dëgg ku sincère ku mën li muy def Jite Malaw noonu Amadou dama bëgg mu wool ma ko mu ñëw fii waxanteeg yéen lu baax bàkk jiin ndax dafa am solo wayoo be la macha allah ma koy ñaanal jàmm ak tawfiix ak tey si jàmm daal laa bëgg biir Sénégal tam xarit bii nag ñuy ñaan yàlla tam xarit bi ñu fekk ko ba ñuy weer di ñu weri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dama bëgg daal nañu maadu daal sénégalais yi te bañ a jugé Jite Malaw ñoo sama law bi bu riche bi nga xam ne macha allah wayoo be la argaay sant naa leen de Grand Théâtre TV nag du ay caaxaan image yu leer waaye waa ji goro moo la wax léegi goro moo bi kay du ma ci jaaraat jigéen ñi war nga leen wax loolu. waa nag mu. Malaw. da ngay def émission tey. waaw taaje boon gi rek gis nga dañoo simmeeku rek war a dem benn spectacle rek. ñoom ñu ñëw. c'est bien xam nga Grand Théâtre TV moom du ay caaxaan. waaw c'est bien ça. macha allah waaw ñu ngi leen ziar ñu ngi leen ziar bu wér. naka yi tey jaay faay ñu ngi leen ziar bu wér. alhamdulilah. gisee Malaw sa digganteeg Oumou Sow ba tax ci ay waxam dañ la ciy dégg ba tey mu ne da ngay ñëw seen diggante. waaw sama digganteeg Oumou Sow mbokk la benn mbokk la mu sant Sow ñu nekk ay frères tase si musique sénégalaise mu nekk koo xam ni benn xol la benn jëmm la benn gis naa artiste bu nekk dem naa fu nekk dund naa lu nekk mais dafa nekk kenn koo xam ni mun ma wax sax si moom mun ma Oumou Sow mun ma la Oumou Sow gauche wala droite man xam naa ni daal nii waaw jub na daal xam naa ni daal man féete na ma place su yaay féete na ma place bu nekk wax dëgg yàlla parce que nit la koo xam ni kenn la barki sëñ Bamba kenn man doon naa waykat boo xam ni nit mënu ma déranger si dara nit mënu maa yóbbu fu ma bëggul dem mais moom sentir naa si moom loo xam ne bu ma noonu dugg si teen wallaahi dama fay dugg parce que xam naa yëg-yëgam bi mu ànd ak man xam naa bëgg bi ma bëgg xam naa fi ma teg waaw parce que yàlla daal lañ koy bàyyil quoi yàlla mi mën si moom dara yàlla na ko yàlla teral si barke Sewul Xadim Oumou Sow moom li ma xam si moom lépp moo ko naree wax moom xam naa ne bon mission bi je sais pas waaw fii lay yem quoi barke Sëñ Bamba waaw. kon daal buñ ne gisee Malaw ci Oumou Sow mun cee xuus ci li ñu mën a wax ci gàttal. waaw dama si xuus ba jeex si tàkk parce que xuusoon naa dëgg neexul xuusoon naa jékki-jékki def benn tàkk yàlla rek mu tiim
mais dem naa ba xalaataat il faut mu ñëwaat si moom te incha allahu rabi na àdduna xam ni Oumou Sow Djité Malo ñu ngi ne nii Oumou Sow mooy Oumou Sow na jiite ku ne Oumou Sow na teg Djité Malo incha allah rabi si fan yi incha allahu rabi ñu ngi waaj loo xam ne incha allah bu génnee àdduna yëpp dañ xam ne diggante Oumou Sow Djité Malo si kàttanu yàlla waaw non balaa muñ ci musal xanaa dama ko naan ci takk gi mu defal takku suuf bis biñ koy kaweel ngay wane sa bopp ta nga ñamal ñu ci. non bis biñ koy mu ngeen gis ko incha allahu rabi. mu ne du teew ñuy nataal. waaw tu nga ne tey nataal. yi ma yow ma anda koko ndaa musolam toro yiw ma yow ma anda koko ndaa pula jeydi pula maari yiw ma yow ma anda koko ndaa so pula jeydi may ma meew maa nga may ma soo ni ma tengalay sa maam ko li tengalay sa maam surtout samba gi laa jeegi mi ngi nii toog gaa ñi ne leen ko bàyyi waaw loolu moo doon ko du leen wayal ci maalaw xam nga moom maalaw la law bela de ay ca maalaw kenn du joor ay ca waxal ak bir maak may seeten du joor la baa ngi nii toog dun kay segem sete minu kumanomba yaat ma kumanomba pour que dees na waaw loolu laa wayal maalaw yi point waaw loolu laa yor maanaam bàyyi leen ngeen tàggoog sénégalais yi ci bis bi baal ñu di leen baalu àq di leen baalu ñu nit bu wér a wér di baalu suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci info ci grand théâtre point tv Galaye Talibé Bamba moo leen di baalu àq ak grand Talla Ndiaye di baal ñëpp àq ci doole Cheikh Ibra di ñaanal jàmm ak muccule raw ak rawle ci doole Cheikh Ibra. waaw ñu ngi gërëm ñëpp di baalu ñëpp àq di ñaan yàlla nit ñi baal ñu àq ci barke Cheikhul Khadim di ñaan yàlla ànd bi ñu ànd ni sama diggante Oumou Sow yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala dëgëral ci barke Cheikhul Khadim ndax moom kenn la quoi kenn la koo xam ne dama koy bàyyi ak yàlla rek dama koy bàyyi ak yàlla ak Serigne Touba ñu mën yàlla xam na yonent bi xam na Serigne Bamba xam na barke Cheikhul Khadim moom xam naa fi ma teg lii de dama koy bàyyi ak yàlla subhanahu wa taala di ñaan ñëpp nag di ñaan Sénégal yëpp yàlla na Sénégal am jàmm ndax bu Sénégal amee jàmm ñu am jàmm bu Sénégal amee fitna ñu am fitna kon na ngi ñaan ci dooley Cheikh Ibra na ngi ñaan ci dooley Mame Cheikh yàlla na Sénégal am jàmm ci barke Cheikhul Khadim barke Sëñ Bamba waaw yàlla na Sénégal am jàmm ci barke Cheikh Ibra yàlla na Sénégal am jàmm ci barke Cheikh Ibra yàlla na Sénégal am jàmm ci barke Cheikh Ibra waaw yàlla na Sénégal am jàmm ci barke Cheikh loolay Sëñ Saliou jeex na wallaay macha allah nee na ana ko fi baax ñu di ko way ana ko fi baax ñu di ko wax moo dem ba biroom Ndar si gil fa lislaam jëf fa wax fa julli fa ñaari rakk teral fa deet bu ñëw sëñ Bamba yàllaa ñu ko jox te Bamba di Masamba Cheikh Masamba di Bamba si Serigne Saliou Mbacké ngi nee ngeen tiim te Serigne Saliou sama doom bëggul ku dul Serigne Saliou boo waxee ci Serigne Saliou léegi mu daanu may ñaan jàmm sax si réew mi man pëlu Serigne Fallou di ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu te wër sëñ Abou Falilou mu yàgg fi loolu te wër ibnu rek Serigne Fallou rek képp koo xam ne rek macha allah jabootu Serigne Fallou ngaak Mouhamadal Fadal ak kulli jullit maa ngi lay ñaanal yàlla na nga fi sax ñu fekkee ko di ko feete ay ati jërëjëfe Serigne Touba